Bachir Sy أعوذ بالله من الشيطان الرجيم mu wax ni mi ngi muslu ci seytaane ni a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rahmani rahim وصلى الله على سيدنا محمد wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din mbokk yu tedd yi ñu fi dajeel tey sëriñ ne mbokk yu tedd yi ñu fi bokk dajeel tey gannaaw bi ñu sante suñu borom yàlla subhanahu wa taala ginnaaw bi ñu sante suñu borom yàlla tabaraka wa taala am na fu ñu laal de ci chance bi mu ñu may ci saas bi mu nu may ngir ñu mën a dundal ngir nu mën a dundal weer wu tedd wi weer wu tedd wi nga xam ni soob na suñu borom soob na suñu borom mu def ko cadeau baaxe ko yonent bi sallallahu baaxe ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama shahru ramadan al mubarak الذي أنزل فيه القرآن كم نكو يالا وخني القرآن ويرو كور يي barke gi yemul ci nit ñi de yàlla ne maa ko tànn ba mu gënal ma wàcc ci téere bi ma gënal ci téere yi muy alquran waaye sëriñ ne mu baaxewaat ñu ci gannaaw ba mu séddalee ay bisam ginnaaw ba mu séddalee ay bisam séddale itam tëral bi mu tëralee alquran ndax waaw soxna umu xayri bu soxna asi waaw mi ngi tatagal suñu sëriñ sëriñ ne mi ngi tatagal suñu sëriñ suñu jigéen ne suñu jigéen suñu soppe suñu xarit suñu lépp seen xarit seen lépp di doomu ndey di sa doom it ndax sama ngay papaam waaye man damay jël sama jigéen sama sëriñ waaye nee na xam na ni yéen a bokk baay ndax moom Muhammadul astaghfirullah yéen a bokk yaay wañu ko nag magam Mouhamadou Moustapha Sy bu Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum di bàyyam waaye nag ne teg na yooyu yëpp dama naan sama nijaay sama sëriñ la naan sama nijaay moom daan na sëriñ bi sama nijaay sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy kon si yal na yàlla yàggal leen yàgg sa way juróo ci sunu kanam mu yàgga doon ndono ci suñu way jur wu tedd wa itam ci sunu way jur wu tedd wa itam di sunu yaay Asiyatu Sy bintu Mouhamadou Mansour di woon kenn nag ci sama maam Mouhamadou Mansour borom daara ji mel na ni rôle bi suñu maam suñu soppe suñu ki ñu dégg suñu jàng histoire jàng taarix ne mel na ni rôle bi nga xam ni suñu maam suñu soppe bu ñuy jàng histoire di jàng taarix wala ki nga xam ni ki ñu doon tudd fii sëtam tey di fàttaliku jàngaleem muy Cheikhuna Tijani muy radiyallahu taala anhu Cheikhuna Ahmad Tijani ci ñaari sang la génne muy sang yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na leen xel muy sang yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na leen xel dañu naan sax ñoom ñooy sang ñi nga xam ni dañuy dugg aljanna dañuy wax ne sax sang kuy dem àjjana ñooñu ñooy nekk say sang mooy Xasan ak Xuseynu ñoom ñi nga xam ni ki leen teddal keroog doon naa ko wax du ma ni sax ki leen jur ndax suñu jàngee Tijaan ibnu Baba ne bu nu jàngee ci téere Tijaan ibnu Baba al alawi mu ci wax dundu Cheikhna Ahmed Tijaan Chérif ak dundinam ndax ni na Tijaan ibnu Baba moomu way juram dafa soppoon Cheikhuna Tijaan yi lool def ko sëriñ ne way juri am ñetti doom kenn ki mu tudde ko Cheikh Fall kenn ki mu tudde ko Ahmed
Tijaan kenn ku mu tudde ko At-Tijaan li mu indi nag ne li mu indi nag kenn ci njaboot ga kenn ci njaboot ga ñu koy wax Ibnu Baba At-Tijaan ñu di ko wax nag Tijaan Ibnu Baba la mu indi ci xayaatu Cheikhuna Tijaan li mu indi ci dundu Cheikhuna Ahmad Tijaan Cherif jàngale ko bàyyiwu ci dara bàyyiwu ci dara gis nga li yàlla di def gis nga rek li yàlla def damay tarxiib sama sëriñ ne damay yaatalal sama sëriñ di ko tarximal di ko yaatal naan ko vous êtes la bienvenue naan ko vous êtes la bienvenue di soxna Umu waaye di delluwaat ci waajuram waaye di delluwaat nag ci waajuram sama waajur sama yaay Asi di ko jox jikkoy Fatimatu Zahra di ko jox jikkoy Fatimatu Zahra dakate Fatimatu Zahra itam dakate yoo Fatimatu Zahra am na lu ko lié ak Cheikhuna Tijaani am na lu ko lié lu leen taqale mook Cheikhuna Tijaani ndax mooy maamam ndax Fatimatu Zahra ñu naan ko Fatimatu bintu Rasul moo jur Hasan ak Huseyn li ma doon wax ci téere boobu li mu doon wax nag ci téere Tijaan Ibnu Baba boobu moom ki nga xam ni moo teddal Cheikhuna Tijaani Cherif radiyallahu anhu ne ki teddal Cheikhuna Ahmad Tijaani Cherif radiyallahu taala anhu moom dafa ni nanguwul ñu naan ci vocabulaire arabe baatu diw moo jur diw moom day wax ni nanguwul ci vocabulaire arabe diw moo jur diw rawatina nga koy wax ci ay sang waxuma naa nga di ko wax ci ay sang dafa naan diw moo teddal diw diw moo teddal diw loolu bokk na ci luñ ñu njëkkoon bàyyi loo loolu bokkoon na ci liñ ñu njëkkoon a bàyyi loo xel xata nachatu cheikh radiyallahu anhu xata nachatu cheikh Ahmad Tijaani Cherif radiyallahu taala anhu ne sosu fi mu ni mu sosoo bi mu ganee àdduna yàlla tànnal ko ay wayjur yàlla tànnal ko ay wayjur yu tedd comme ni ko maam Xaaji Malik waxee ci xilaasu dahab comme ni ko maam Alaaji Malik Si seen maam ni mu ko waxee ci ak xilaasu dahab ni min xiiratin karamin lil xiirati karami kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jagle yi nga xam ne yàlla jagleel na ko nee na loola ci moom la yem waaye nag yàlla nag baaxee na ko ginnaaw bi ginnaaw bi mu am sët boo xam ne lépp lu ñuy nirule ci jikko ba koo jikko woo ak melokaan nee na doy na ci sëkk ñu melal ko ci Cheikhna Ahmad Tijaani Cherif radiyallahu taala anhu nee na téere boobu nga xam ne Tijaan Ibnu Baba moo ko jàng ñu tudde ko Munyatul Murid soo ko jàngee boo demee ba ca biir da nga gis ni Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu dafa indaale ay mayam bi muy mokkal kitaabullah subhanahu wa taala alquran nii bi koy Ahmad Tijaani Cherif radiyallahu taala anhu di ko mokkal booba cheikh juróom-ñaari at weesewu ko yàlla di ko sàmm ginnaaw loolu muy jàng xam-xam yàlla ubbi ko mu dem ba waa dëkkam bis géewal ko laaj ko ay laaj yoo xam ne dañoo teqalikoo yu baree bari Cheikhuna Tijaani Cherif tontu laaja tontu yëpp kon titre bi mag ñi toppee radiyallahu taala anhu Cheikhuna Tijaani nekkul titre rek yaa ma neex rek déedéet yàlla da am fu mu ko jaarale ci yoon boobu itam ci ngay xam ñaata tariqa la njëkk a jël lu jiitu tariqatu Tijaani ci ngay xamee Cheikhuna Tijaani ñaata tariqa la njëkkoon a jël lu njëkk nag muy taxawal tariqatul xatmiyatu muhammadiyatu atijaaniya bi ak ñaata awliya la gis nan la demee Makka bi mu dellusee ci aynu maadi nan la jëmmanteeg maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anta waladi haqqan yonent bi naa ko yaay anta waladi haqqan yow yaay sama doom yow sama doom nga ci lu biir ginnaaw bi mu ko feeñoo ci feeñoo boo xam ni ni mu melale feeñu ga na mu melale feeñu ga te dëgg-dëgg bokkul ak ku nekkoon ci xayal bokkul na koo xam ne da ngay gént rek wala ngay jéeneer xayal yàlla daf ko wan yàlla dafa won Cheikhuna Tijaani yonent bi
Haj Malik waxee ni ko radiyallahu taala anu seen maam Maodo waxee jëhratan jàkkaaro nelawul gëmmentuwul ni ko da nga doon gam boo demee sax ci téere bi ñu naan jaamia di nga ko fa fekk ne boo demee ci téere bi sax jaamia di nga ko fa fekk mu ne ko xamal ni da nga doon defle da nga doon def daale waaye man maa la jur waaye man yonent bi di Muhammadu rasulillahi maa la jur yow Cheikhuna Tidiane ba pare itam maa la yar ba tey maa la yar moo tax suñu maam Cheikh Seydi Aboubacar moo tax suñu maam Cheikh Seydi Aboubacar ni ko xutbul wujudi alladi ni ko xutbul wujudi alladi abda wilayatahu ربي وآدم بين الماء والتين وجودي لسي أبدا ولايته ربي وآدم بين الماء والبين إن القصيدة حاسي من مريدي بالفيض الإلهي أبا بكر أقلهوني صلى الإله على محمود سيدنا والآل والصحب صباح الميادين jërëjëf Mbaye jërëjëf Mbaye waaw ne loolu maamam Cheikh Seydi Aboubacar moo ko wax Cheikhuna Tidiane moom la Habib Mbaye moomu ferloo noonu xutbul wujudi baaniya Cheikhuna Tidiane ni mu koy jot ne xutbaaniyatu Cheikhuna Ahmed Tidiane Chérif bi mu koy jot boobu yàlla subhanahu wa taala booba yàlla subhanahu wa taala ñu ngi bind maam Adama alayhi salaatu wa salaam looloo taxit maam Cheikh Seydi Haj Malick dellu si waat maam Cheikh Seydi Aboubacar jooju looloo tax Seydi El Hadji Malick dellu si waxu maam Cheikh Seydi Aboubacar boobu di ko dëggal ni yàlla subhanahu wa taala ni yàlla subhanahu wa taala ginnaaw bi mu baaxee Cheikhuna Tidiane ci amara nabiyu yàllaa ko baaxee yonent bi jox ko mission kon ñun ak moom pour ñu communiquer woon dafay jafe bu ko yonent bi jox woon mission kon du ñu mën a joti ci Cheikh foofu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ko yonent bi wax si sallallahu alayhi wa sallam assuré les xutbaniyatoon assuré wan si Ahmed Tidiane xut li nga ràngoo ni mu toll muy xutbaniya yàlla jaarale ko ci ay yoxo yàlla jaarale ko ci ay loxo ay yoxo yu sell yoo xam ni suñuy xool ñun silsila bi ñu bokk suñuy xool ñun silsila bi ñu bokk wala ñu dellu ci yenn téere mam Cheikh Seydi El Hadji Malick wala ñu dellu ci yenn taalifu Seydi El Hadji Malick yi dina wane ni jël na fu nekk tariqa dina wane ni jël na fu nekk tariqa wala mag ñu baax yu tedd yu baax yi ñaam jege woon nañu ko jox ko ay dig waaye moom bi ko ci gënal ci silsilaam mooy li mu jële ci maamam mooy li mu jële ci maamam mooy li mu jële ci nijaayam dénkaane Cheikh Omar Fouti radiyallahu mu nekkoon dénkaane Cheikh Omar Fouti Taal radiyallahu taala anhu jox ko nijaayam Alfahima Yoro te nijaayam jooju kat mooy seen maam Alfahima Yoro wele di càmmiñ itam ci maam Fawad wele dafa mel ni kat soxna Umu sëñ bi day fu mu départ duggaat ci yow rek ndax bu ne maam Fawad wele nee na fondation boobu day daal di dugg sama yaay asi dugg macha allah njaboot bu tedd bii suñu sëriñ rawat na taxawaayu njaboot bu tedd bii di seen sëriñ ndax duñu taxaw fenn njaboot turu maam Fawad bi di ko fàtte ndax soxna Umu mi yal na yàlla guddal sa fan si ne maamam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu yàlla baaxe ko moom Maodo bi mu sosoo ci famille boobu fekk la yàlla yebaloon ci gox boobu mu doon ut benn téere fekk la maam Ousmane la yàlla yebaloon ci gox boobu mu doon ut benn téere yàlla baaxe woon maam Fawad nekk koo xam ni yàlla baaxe woon nag maam Fawad mu nekk koo xam ni dafa fonkoon loolu daara ji soxna si baax la woon ku fonkoon daara la
fonkoon ndongo daara. fonkoon ndongo daara. ci taxawaayam. ci taxawaayam. ak ndimbalam. ak ndimbalam. ak bàyyi xel. ak bàyyi xel. xam ni. leer dëgg. ak sunna dëgg. li ko mën a jotal. mooy daara. ba mu ca nekkee. yàlla baaxe ko. lu jiitu loolu. dañu koy tënk. maanaam duñu ni tafsilan. duñu ni tafsilan. waaye dañ naan ijmaalan dañu koy mbëbëstal. rek dem. ngir nu mën a wax ni. maam Ousmane maam Fawad. ci lañu ko joxe soxna soosu jox ko maam Ousmane ñu jox ko maam Fawad wele radiyallahu taala anhuma. gannaaw ba yàlla dogalee. mu nekk diggante ci suñu wayjur suñu sëriñ bu tedd boobule. mu nekk ci diggante suñu sëriñ bu tedd boobule. maam Alfahima Yoro. maam Alfahima Yoro wele. yëg ni maam Cheikh Omar ma nga fa. yëg ni maam Cheikh Omar Fouti Tall ma nga fa. mu bëggoon koo siyaare ji fa mu ne. maam Fawad mënul dem. maam Fawad wele jamono jàpp na ko yooyu jamono wala yoon wa munta neexul ba munta dem. mu yóbbante hadiyaam jooju ñu tuddee sër ba. ba mu yóbbante hadiya ba. ak la ci maam Cheikh Omar wax ba mu ko gisul. ak la ci maam Cheikh Omar Fouti Tall mi ci bët bu gudd bi la mu wax ci Seydil Hadji Malick wax ko ci Alfahima Yoro wele wax ko ca soxna sa ak ba laaj yóbbante ba. ñu ne ñoom kasfu yàlla da leen ko musa may. ne même bu dul kasfu sax. al awliya yi. ne al irhaasaat yi. ne li yonenti salawaatullahi alayhim ajmain. ni leen ko yàlla da leen daan yombal ay mujisaat. ñoom nag li ñuy wax al irhaasaat. boo demee ci noonu yu Seydi Hadji Malick bi dina la jàngal lan mooy irhaas. irhaas nag fondation la buy signalé tabax bii dikk tabax boobu mooy nu boowa. moom loolu la maam Cheikhu jëfandikoo. gannaaw ba nag mu joxe turam. mu tolloog turam bi way juram joxe woon. fa tombel nag mu turam bi way juram joxe woon. tur woowule. di woon turu maam Malick Sow. doon turu waa maam Malick Sow. waaye bokk na ca yemu jox. Alpha maam Alpha. ni ko boo demee nga dencal ko lii ak lii ak. ni boo demee nga dencal ko lii ak lii ak lii. loolu nag la continuer. wéyal ko. moo xam bi mu jiitoo dem ba Ngambu ci la. moo xam bi mu jiitoo dem ba dëkk bu ñu xam Ngambu ci la. ndax li waral demam foofu. ndax place boobu li waral demam foofu. bari na. waaye mën nañ ci jukki rek. waaye mën nañ cee jukki. ci mbaax gu jigéen di am ci société. ci mbaax gu jigéen di am ci société. ak wayjur. ndax maam Fawad. bi maam Hadj Malick njëkkee jàng ba ñëw. bi maam Alhaaji Malick si njëkkee jàng ba ñëw. daf koo delloowaat. ne ko kat bi diggante bi nga fi jógee léegi xam fi nag loo xam doyul demal nga delluwaat. Maodo delluwaat dégg ndigalal yaayam jàng ji waat. ba mu ñëwee. ngir mu mën a fésal njàngam. di wut moom Maodo fu muy tuure ñaqam. yàlla yebal ko. ci ndimbalal way juram bu jigéen. mu dem ci àll boobu wala place boobu ñu tuddee Ngambu ci leen. ca la fa jógee. dem ca maam Mor ma Samba Jéeri Jeng. gannaaw ba mu ko wooyee ca Ndar. waaye loolu sax suñu ko toppee. ba jamonoy tey. waxtu wi mayu ko. waaye dañoo bëgg a wan ni. Ahmed Masayaahu. bal daarat zawayaahu. bi ko maam Cheikh Seydi Aboubacar waxee. ci Cheikhuna Tijaani. maam Cheikh El Hadji Malick. ci ndigalal maam Cheikh Omar. dafa ci suyee rôle yu kawe. Ahmed Masayaahu boobu gaañee way. ci la yàlla nangule. mébét. ak bëgg-bëgg. sëtam. di Serigne Mouhamadou Mansour. borom daara yi. dëkk fii. li man fu ma dëkk. bëgg naa faa def sawiya. bëgg faa def juma. ngir xañcu. teg sama tànk. fa ko way jur yu tedd ya tegoon.
ngir jëfandikoo ngir xeeñtu ngir xeñtu la mbokk ma waxoon ci bayit ba la mbokk ma waxoon ci bayit ba tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami rabaaxoo nee na waaja nit ku baax ka dañ waay dee leen nirul ñu baax ñi ndax doonte sax ñooña doonu leen juróolu leen juruñu leen waaye koy toppandoo di ko nuru di ko roy bu yàggee nag di nga laal ci moom dara am bénéfice mu bokk ci li ko yàlla mottalil waaye ginnaaw loolu itam di ko dundal taxawal ko li ko dundal taxawal ko di njabootam yëpp su ma nee njabootam génnewuma ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Baydi bismillah muy taawam ak ki nga xam ni moom la yàlla booleel waa gox bii di sëñ Habib Sy waaye du ma jéggi itam yal na yàlla yokku leer taas ñu ci barke sunu wayjur Seydi Jamil ak rakkam di rakku sëñ Habib di soppam di seexam di Serigne Mame Malick ba ci sama nijaay Abdoul Aziz ak njabootu biiru Serigne Mansour ne dafa am benn magam bu doon waxtaan bés mu am nu ma melalee mu am nu mu ko menalee ci njaboot mu ni boo gisee ñu naan kii mooy président ma ni ko waaw mu ni la ko wër lépp ci ay ministre est-ce que njabootam lañu ma ni ko waaw mu ni ma déedéet mu ni ma président boo gis ministre am déedéet du xam marque sous-vêtement am léeg-léeg sa parfum du ko xam xanaa xëy na di nga leen di gis ci biti waaye nag loolu njaboot moo xam sous-vêtement bi nga son marque ba waaw kon li mu ci jublu mooy njabootu biiru Cheikh Sidi Mamadou Mansour muy suñu wayjur alxaaji Baydi Gay mi muy suñu wayjur alxaaji Baydi Gay mi nga xam ne taxawu na fii góor gi ànd ceeg suñu nijaay Habib ànd ceeg seen nijaay Habib ak i magam ak i rakkam ànd ci ak ki gën a taxawal bis bi di suñu sëriñ di suñu baay ci wàll di suñu nijaay ci wàll di alxaaji Aïssa Touré di kenn Cheikh kii kenn ci Cheikh Mouhamadou Mansour moom mii ay atam dafa gën a tuuti tuut tànk gimmeeku gis ko ci pegg sëñ Mansour doon ko gisit ca peggu maamam Alaaji Abdu Si ca jeg saaw moo tax wax ji ñuy wax ci kanam ñu ngi koy jéggalu dafa fekk rek ndigal jóg ak yónnentu Serigne Habib bismillah noonu lañ koy waxee ci njabootam itam noonu lañu koy waxee tam ci njabootam Serigne Mouhamadou Mansour di fadilatu imam di nga xam ni Mouhamadou Amine Sakho moom la fi yàlla teg di Cheikh Mouhamadou Amine Sakho jóge ci ay tànneef yi tedd bàyyi kër gu mel nii ca Saloum di këru ndono di këru leer di këru alxuraan waaye yàlla ràng ko beneen tiitar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ni a'immatukum seeni imam ne sufaaukum sufaaukum seeni imam ñoo leen di ramu yowmal qiyaam bu yowmal qiyaamee ne ndijaay ma Habib ñu ngi nu booleel ak mbokkam di soppeem di rakkam bokk ak moom ndeeg baay mën naan sax du cousin ci moom waaye frère am la mooy alxaaji Cheikh Bass mii fu ngeen gis rek Habib di ngeen ko gis ci wetam ni yàlla subhanahu wa taala waxe woon Abu Bakar ba mu jaaxlee moog yonent bi ba ñu waree dem ca gàddaay ga ngir dem Madina ngir jóge Makka dem Madina jaxasoo jàpp leen ci diggante bi yoon wi tàng na sori na ca neexut a dem nan ba mu ko doon wala tahzan inna allaha maana ba yonent bi
ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ak Ababacar mel ni Ababacar doon bëgg a saaj mu naan ko wala taxsan inna allaha maana Ababacar bul tiit yàlla ak man mii ak yow mii ak ko ànd ak nun rek ñun la yàlla àndal. waaye bokk na ci ñu mën a am kàndandoo gu rafet googu. ñu mën a melale ci diggante ak Serigne Habib. ne bokk nañ ci kàndandoo gu rafet googu nu man koo melale noonu ci diggam ak àndam ak Habib. yaatu na lool fa tabarakallah. di ko wax itam. di la wax tam. di ko wax tamit suñu wayjur wu nekk fii. di wax seen wayjur wu nekk fii. di Alhaji Ousmane Sarr. di Alhaji Ousmane Sarr. nekkoon kenn ci Serigne nekkoon kenn Cheikh si Mouhamadou Mansour. teewalal bokkal na ñu ko xam ne tabarakallah bari na lu sëñ Mansour daal jëfandikoo moo koy toppatoo. ak ñu mel ni moom. ak ñu mel ni moom. waaye noonu itam. lañ koy waxee. lañu koy waxee. suñu baay bu tedd bii. ci seen baay bu tedd ban. di baay Alhaji Malick Diop. di baay Alhaji Malick Diop. rawatina mu am nag. raw dàkkantal am kinaaya bu ma neex. rawatina mu am dàkkantal am kinaaya bu ko neex. muy Maodo raw. Alhaji Malick. waaw koo tudd seen dëkk mu gestu ko koy sama waay Alhaji Malick xabaawu Malick maalam yu Malick lil kuramaay sa maam daa modeste waaye bu ko neexoon ber tariixa waaye daa wàcc boppam te bu baroon tariixa dunu mus salaatul fatiha leer ga dunu ko mus ak jawharatul kamal ay bu Maodo ëppaloon fu nu jëm Alhaji Malick minhaaju Malick Maodo saanal masalik alxudamaay Serigne Mouhamadul Bachir sa jigéen nga ne toog sa doomu ndi jaay sa doomu yaay soxna amomu xayri Cheikh Sidaaji Malick sa maam Alhaji Mansour koy xool baag mu ne ko ذاك ابن عثمان الكريم المرتدى سمام موي شيخ المسايق دمم بول عرفاني ذاك ابن عثمان الذي قد جاءنا موضون اندل ليرلي نور الهدى من احمد العدناني ذاك ابن عثمان الذي ساد الورى مودوم تبابي دوما بوري شمپ ناصر الحق بالحق ساد الورى تلن بسياسة وسماعة وأمان مودورو دومي مودورو خليفة مودورو ستي مودورو إمامي مودورو مخدم مودورو فرسدا دايري مودورو موكي مودورو بولارياغيني توك ولقد قضى بين السيوق مقامه سمام يعلو على الجوساء والدبراني يا نجل عثمان الذي أطالنا موضوع إن نهجا قويما سالك الميدان توبى لنا توبى لنا توبى لنا نلنا المناكن أم موي خير الوسائل دائم الإحسان ولقد قضى بين السيوق مقامه سمام موضوع مورو يعلو على الجوساء والدبران سرين بنا خلينا ندلو نتكي الله عن نجزيا الشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضي الله نينا كون نتكي واي واو خامني ماما مكو ñaanalul Seydi Hadji Malick sëñ bi ten ko waynu awla bismillah bismillah wallahi dama ci doon wax rek ci ñaan boobu ne doon wax rek ci ñaan boobu maam Allah jëb doo ko defoon yàlla ñu fayal waaw waaw maam Allah jëb day xool baag mu ay waay nun de xeeb nañu suñu bopp ci Alhaji Malick ak fi munu jëlee ak fi munu jaarale ak fa munu yóbbu yàlla na nga no fayal Seydi Hadji Malick نجل عثمان الذي انتشرت به طريقته يا حبذا الوزر الله أكبر منان وعبده يعني دفا دون واخ تي شيخنا التيجاني ne da doon waxit ci Cheikhuna Tijaani tudd suñu borom subhanahu wa taala naan jaamam bi nga xamanteni tudd suñu borom tabaraka wa taala naan jaamam bi nga xamee ni wax jaamam mam Cheikh Seydi Hadj Malick wax jaamam mam Cheikh Seydi Hadji Malick wa abdihi di jaamam naj jaamam bi mooy kan naj la Ousmane di doomu Ousmane Ousmane ma nga xam ni
ne wala aji Malik ma nga xam ne intasarat weesaaroona ne tariqatuhu tarixam ba la ca gën a neex nag mooy yaa xabaza wadar maam ala jëb ne na li ca gën a neex mooy loolu mu tatmimul bayit bi yaa xabaza wasaru nee na wéeruwaay a ngi nii muy Seydi Aji Malik xam nga wéeruwaay kuy wéeru na nga seet fa ngay wéeru bilaay ku gaawtu ba fekk ab rido nga wéeru ci say tànk ca kaw la jëm ne Seydi Aji Malik nag mooy wéeruwaay bi bu dul dang daay dafa dëgër te boo ci wéeroo yaa ngi wéeru ci cheikh wéeru ci cheikh wéeru ci yonent bi wéeru ci yonent bi àgg ca yàlla lu tax ñuy wax loolu ne lu tax ñuy wax loolu foofu lay daanele sama kàddu ndax jotaay bi yàgg foofu lay daanele kàddoom ndax jotaay bi yàgg na yaa xabaza wazaru yaa xabaza wazaru boobu mu wax dafa am bés ne dafa am bés suñu maam Abdul Aziz Sy ne Al Amin seen maam radiyallahu taala anhu Abdul Aziz Sy Al Amin suñu wayjur seen wayjur seen maam mu ñëw ci benn mariage bu amoon Tiwaawan mu ñëw ci benn mariage bu amoon Tiwaawan yaakaar naa ni yaay Aminta Seck yaakaar naa ni yaay Aminta Seck doomu xalifa bi doomu xalifa bi Serigne Babacar Serigne Babacar Sy Sy Mansour Mansour waaw yaay Aminta Seck bi mu tuddee yaayam moom lañ doon moom lañ doon maye mayee ñu ko mayee ci ëttu zawiya bi ñu ngi ko maye ci ëttu zawiya bi maam Abdou Aziz jóge woon yaakaar naa ni Medina Sy Buleel ne Baye Abdou Aziz maam Abdou Aziz jóge Medina Sy ca toolee Buleel ragal naa ci mujj ci mujj dundam la mujj dundam la bis ba mi ngi wéeru fi mu wéeru mi ngi wéeru fi mu wéeru naan ëtt bii de naan ëtt bii day Serigne Babacar radiyallahu anhu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu nettali na ko lëf ci maam Cheikh Al Hadj Malick nettali na ko lëf ci maam Cheikh Seydi Aji Malick li mu ko nettali mooy li mu ko nettali mooy bés dafa am gan gu jóge woon Dakar dafa am gan gu jóge woon Ndakaaru gane si maam Hadj Malick gane si maam Seydi Hadji Malick ba mu ñëwee am ku maam Hadj Malick yónni ci njaboot gi am ku maam Alaaji Malick si yónni ci njaboot gi ni ko demal teertul ma gan googu mu indi ko maam Maodo yot leen lu ñu lekk maam Maodo yot leen lu ñu jëfandikoo jaarale ko ci mbokkum taalibe ma jaare ko ci mbokkum taalibe ma toppatoo leen ba mbokk mi war a dem maam Hadj Malick ni ko na ñëw mu ñaanal ko maam Hadj Malick ni waaw na ñëw mu ñaanal ko ñëwal ma jàngal la Fatiha ba mu ko ñaanalee ba mbokk mi di dem mbokkum taalibe ba génn xolam di xaw a ñagas daal ci ñaan mel ni daal xaw a xeeb ñaan gi naan sëriñ bi man de am naa fi nangami at man de musuma ñaanal Cheikh Seydi Aji Malick li mu ñaanal kii man nag ma gis gan gi ñëw di borom daraja rek mu ñaanal ko bàyyi ma naw ñaan nga lool maa ngi dalal sama mag sama soppe sama sëriñ sama jigéen borom yëf yi macha allah borom yëf yi fa tabarakallahu di soxna Asi soxna Asi bu ndijaayam maam As bu maam Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy Jamil اغفر لأمتي وارحم بأمته واستر لا والدران ربي الله الحمد لله بالتيسير يا الله نظم الدرار له يا الله يا الله يا الله صل صلاة الانتهاء لها سلم على المصطفى يا الله يا الله الخاصة بالمجمع أهل المحبة أهل الله يا الله صل صلاة وتسليما على قمر من نوره خلق الأكوان يا الله لو لم يلق في فضاء الكون طلعته تبقى البرية في الظلماء يا الله نور من النور قد أوضحته كما تفيد فيضا على أخلاق يا الله نور أحاط به الأنوار
حاجبة عن الحقيقة كل الخلق يا الله. نور المبين أتى نور المبين لإرشاد العباد جميعا ربي الله. ما في البرية من لم تسقي كرما من نوره ربنا يا الله يا الله. حقيقة الكون عين الذات طلعتها إفادة الله نور الله يا الله. صل عليه صلاة الانتهاء كمال للكمال انتهاء يا الله يا الله. صل عليه صلاة سلما أبدا عد كمالاته حبك يا الله. صل عليه صلاة ربي كاملة عد إحاطة علم الله يا الله. اغفر لأمته وارحم لأمته واستر لها واجبر عنها ربي يا الله. يا الله رحمن يا رحيم يا مالك القدوس يا مؤمن السلام يا الله. يا متكبر يا جبار خالق يا مهيمن البارئ الغفار يا الله. عزيز قهار يا والي المصور يا وهاب رزاق يا فتاح يا الله. عليم يا قابض الباسط يا حكم المعيذ يا حافظ الرافع يا الله. مذل يا عدل يا سميع واسع يا بصير باعث يا لطيف يا الله. ربي مقدم موني يا مؤخر يا غني يا الله يا خبير يا الله. متين يا واجد ولي ربي يا حميد يا الله يا علي يا الله. عليم يا حق يا وكيل ماجد يا غفور يا حي يا قيوم يا الله. شكور جامع يا مجيد ربي يا كبير يا مقسط العظيم يا الله. قوي محصي المعيد المبدئ الصمد المحيي المميت رؤوف البر يا الله. تواب يا متعالي واحد الأحد المانع يا ضار يا نافع يا الله. يا مالك الملك رب ذا الجلال والإكرام الشهيد البديع الهادي يا الله. يا نور منتقم قادر مقتدر المجيب يا الله يا ودود يا الله. يا أول الآخر الكريم ظاهر يا رقيب باطن يا حسيب يا الله. يا مالك الملك ربي ذا الجلال والإكرام شهيد البديع الهادي يا الله. يا مالك الملك رب ذا الجلال والإكرام الشهيد البديع الهادي يا الله. يا نور منتقم القادر مقتدر المجيب يا الله يا ودود يا الله. يا أول الآخر الكريم ظاهر يا رقيب باطن يا حسيب يا الله. مقيت يا الله يا جليل ربي ويا حبيب يا الله يا حكيم يا الله. عفو يا وارث الباقي رشيد ويا صبور يا ربنا يا الله يا الله. بسر هذه أسامي صلينا على سيدنا الحامد المحمود يا الله. الفاتح المخلص قادم ما سبق النصر المكلم خير الخلق يا الله. الناصر الحق بالحق الجلي وإلى صراطك المستقيم الهادي يا الله. ثم على الآل حق قدره قدر المقداره عندك عظيم يا الله. رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي يا الله. عبد ذليل فقير خاشع وجيل ذو جزاء عازم يا الله يا الله. إليك مد اليدا رجاء مغفرة هب مسامحة يا الله يا الله. تم وجه البحر بحر ذنبي يا ثقتي وإنني ربي خفت الغرق يا الله. وما السفينة ترجى غير رحمتك العظمى العميمة
كل الخلق يا الله مولاني أشكو إلى الله عاجل ليس يرفعها سواك يا ربنا يا الله يا الله. هل من مزيل بما قد كان يريد رب العباد عليهم ربي يا الله. ونافذ الحاكم فينا إرادته كما يشاء وجل الله يا الله. وسامحا